su fekkee abonné go cliquer bind bu xonq biñ bind s'abonner nii soo cliquer ba pare gis nga am na cloche bu génn ci côté bi nga cliquer tamit cloche bi soo ko cliquer gis nga ñetti cloche mooy génn nga cliquer ci kaw fiñ bind toutes les notifications comme nii soo ko defee abonné nga ci canal bi activer nga notification yi lan moo ci des bala ngaa dem muy loxo bi jëm ci kaw def ok jëm ci kaw nga cliquer ko wane ni aimé nga vidéo bi te lii nag doo ci fay dara te dinañu jàppale ci liggéey bi ñuy def jërëjëf. Asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali leen seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag day ñëw ci li nga xam ni mooy nan la ñuy envoyer message YouTube su fekkee da nga am jafe-jafe pour ñu tënk ko mu gën a simple ñu xam ne ñu si bëri ñoo xam ne dañuy soxla loolu ñu jël ko comme exemple muy ñu bëri dañuy am 1000 abonnés dañuy romb 1000 abonnés te xam nga post muy communauté bii ngay gis nii pour nga def post communauté soo amee 1000 abonnés règlement bi mooy ba amee 1000 abonnés balaa muy passé 7 jours ñoom YouTube dinañ la ko indil vérifier sa canal indi ko léegi-léeg nit day am 1000 abonnés nag toog weer affaire bi du ñëw wala mu toog 10 jours affaire bi du ñëw léegi cas yu mel noonu nag léegi-léeg da nga leen di envoyer message ñu indi ko parce que nekkul da ñëw automatique ñoom ñooy vérifier canal bi indi ko léegi-léegi nag xam nga comme ay nit lañ mën a am fàtteeg da ci am bu dee luñ programme automatique ci système bi moom boo ko waree am automatique day ñëw su dee loo xam ne da ngay réglage bu ñëw soo réglé mu ñëw mais bu dee lii ñoom ñoo koy activer mu ñëw mook li nga xamante ni moom mooy storage ñoo yem ñoom ñoo koy indi léegi nag bu fekkee da nga am 1000 abonnés ba mu am temps bu xaw a yàgg te ñëwul mën nga leen envoyer message bari nañu ko def ñoo xam ne dañ leen a envoyer message si suba sax ñu soog ko indi léegi nga bëgg leen envoyer message nag ci biir YouTube fii mën nga fi envoyer message waa YouTube loolu mooy vidéo tey bi nag nan ngay envoyer message YouTube soo connecté ci sa biir YouTube léegi compte bi nga xam ni moom nga am problème moom ngay connecté nag voilà pour bu ko defee du am benn jafe-jafe doo fi du amay complication voilà noonu moo gën a simple. léegi fan ngay ñëw da ngay ñëw fii ci sa logo fii ci sa logo voilà nga cliquer ko soo cliquer ci sa logo léegi nga wàcc fii ñu def add fii ñu def point d'interrogation def add nii point d'interrogation bi fii ngay cliquer nga cliquer add soo cliquer add dina am benn tableau bu ubbeeku benn fenêtre waaw fenêtre baa ngi ne ubbeeku na fenêtre bu ubbeekoo léegi def na fi ay ressources bu doon da nga am problème si mun nga cliquer dem ñu nga xooli ay solution sans nga envoyer leen message mais comme ñun envoyer message lañ bëgg a def ngay wàcce ci suuf fii ñu def contacter nous fii nii contacter nous ngay cliquer voilà soo ko cliquer mu générer la beneen fenêtre bi nga xam ni fa nga war a fa lay demander lan moo nekkoon sa aajo ba xam ñoom jar na nga leen di envoyer message directement wala mën nga ko régler fii léegi fii moo la defal li nga mu defal la mise en route voilà contacter nous mise en route 3 étapes la nag ci nga bu njëkk bi moo nekk nii 1 deuxième étape bi moo nekk nii troisième étape bi nekk nii léegi première étape bi lu mu lay demander nga préciser sa problème lan la nga bind fii exactement problème bi nga am si lan la concerné léegi ñu def onglet communauté lañ am problème voilà léegi gis nga nekkul lii nag ma cliquer bind bi ñëw ma select ma def ko automatique non dama ko bindoon fii ba pare dama ko bindoon moo tax ma dugal ko nii pour mu gaaw yow nag boo defee fii ngay tàppe problème bi man lan laa fi def dama def yi nga bonjour tam ko abrégé rek bonjour je viens d'avoir 1000 abonnés il y a 10 jours gis nga et je ne vois pas afficher l'onglet communauté maanaam am na sama voilà sama nu mu tëddee sama canal bi mu amee 1000 abonnés léegi def na fukki fan te ba léegi gisuma onglet communauté loolu laa leen fi bindal soo bindee loolu bu fekkee problème onglet communauté nga am teg li ma bind nii mën nga ko répliquer voilà li phrase bi ma bind nii mën nga ko répliquer teg ko defee doo ci changer doo ci yokk doo ci wàññi bu la neexee tam après nga bind ko sa façon waaw bu dee problème onglet communauté la léegi bu ko defee après fii gis nga étape suivante fii ngay ñëw nga cliquer soo cliquer étape bi stop gis nga ba léegi da lay indil ay suggestion mu wax la pour nga xool fii problème bi ci wàllum onglet communauté ak yeneen affaire comme ñun wàllum onglet communauté la ñëpp gis nga kon bii ci kaw moo ñu concerne mi ngi ni activer l'onglet communauté ndax ci loolu la jëm wala dafa jëm ñi nga ci nombre abonné yoo xam ne dafa demul ni mu war a demee wala mu jëm ñi nga fii ci badge validation wala mu jëm ci poste da nga am problème mu dugal poste wala activer forme annonce yi ci yooyu nga am problème bu si nekk rek bu dee bu mu nekk nga cliquer ko am na ñoo xam ne ñu bëri ñoo xam ne dañuy am problème mu badge bi dañuy am lu moom 100000 abonnés
te duñu mën a am badge parce que badge bi pour foog nga am 100 000 abonnés pour am ko mooy icône bu ndaw bi nekk turu canal yi am na benn icône bu ndaw bu mel ni benn V buy nekk fii waaw moom day carré des fois mu rond pour wane ni tur bi demandé nga ko wër nañ ci YouTube yëpp keneen njëkku la koo jël yow jël nga ko ñu attribué def ne officiellement yow yaa ko moom su ko keneen jëlee itam mun na am dala toppandoo wala dara mais yaa ko moom officiellement loolu nag ñu am benn affaire bu comme li ma wax keroog rek léeg-léeg nga egg si fenn message lañ nekkoon mais ñu leeralaale loolu tuuti quoi badge bi ngay nit canal yi di am fii ñu defal leen fii amul dara lu muy yokk ci canal bi amul dara lu mu ciy wàññi genre kii la rek ay notoriété yooyu rek canal bi am na badge wane nañ ci tur bi officiellement moom moo ko njëkk a demandé kenn njëkk ko koo demandé loolu kase la mais YouTube lu ñu ci wax mooy amul benn avantage wala benn faveur boo xam ni dina la ko yokkal ci sa canal si loolu lañ bind ci texte yi waaw boo ko demandé daal suñu vérifié gis ni amul comme sa turu canal su doon dama ko demandé am ñu vérifié am gis beneen canal boo xam ni tudd na Pape Mor Lo Galsen Tube ba pare am badge duñ ma ko jox voilà noonu la suñu vérifié ne gisuñu si canal YouTube yépp ci àdduna bi benn canal bu tudd ni nga tudd bu am badge ñu defal la badge wane ni officiellement yow tur bi daal maanaam yow yaa ko njëkk tudd ku am 100 000 abonnés am badge demandé ko waaye bu ko jeexee jeex loolu rek la mais du amul ay avantage léegi ñu ñëwaat ci message bi fii ci kaw comme ñun onglet communauté la lañ demandé ñu cliquer fii ci kaw activer l'onglet communauté ñu cliquer voilà bu ñu ko cliquer gis nga am na beneen page bu mu généré page ba léegi toujours YouTube nag booy leen laa message toujours yii lañ lay bëgg a proposer ay texte la ak ay affaires yoo xam ni day wax ci yow li ngay demander pour nga cliquer ko dañuy defee ne ñoom mun nga koo cliquer dem gis fa sa solution sans nga contacter leen mais ñun contacter moo ñu intéressé ba léegi kon yii duñ ci cliquer benn dañuy wàcc suuf def étape suivante muy deuxième étape bi ñu activer cliquer ko suñ ko cliquer gis nga indi nañ troisième étape moom fan la lay indil mooy ñaari option da nga bëgg a chatter voilà wala da nga bëgg a envoyer email lañ bëgg a envoyer waa YouTube fii la ñuy cliquer kon fi ñu def email ñu cliquer email bu ñu cliquer email gis nga page bi la ñuy ubbil page bi nga xam ni fi nga war a bindee sa message moom ngay ubbeeku lu mu jëf ci kaw nga bind fii sa tur voilà sa tur ngay bind fii ci kaw par exemple bu doon man la ma bind par exemple ma bind Pape Mor Lo voilà ma bind Pape yi nga fii ma bind Lo voilà gis nga bind naa Pape Lo léegi URL bi sa lien canal nga fiy def sa lien canal nag xaar ñu dem wala na nga koy amee mu gën a simple parce que am ñoo xam dañuy am jafe-jafe am na yu bëri xam nañ ko mais ba léegi am na ñoo xam ne seen lien canal xamuñu ko ñu mooy lan ak duñ koy amee te léegi YouTube da ko yombal parce que da ko dugal ci biir YouTube studio ci onglet personnalisation ñu dem wan la ko boo ñëwee ci sa biir YouTube studio nii boo ñëwee fii onglet personnalisation bii mu fi yokk boo ko cliquer onglet personnalisation ubbeeku nga ñëw fan information générale nga cliquer ko soo cliquer information générale gis nga xool URL de la chaîne mooy lien wu sa chaîne moo nekk nii lien normal bi nga xam ne YouTube moo ko généré automatique moo nekk nii su dee nag yow am nga 1000 abonnés ba am possibilité personnaliser sa lien nga xam ne sa lien mën nga cay yokk sa turu canal au lieu muy nekk ay C symbole A B Y yi nga xam ne ay symbole la day nekk loo xam ni comme bii lay mel bii dama ko personnaliser moo tax boo xool di nga YouTube la def .com /C/ Pape Mor Lo waaw wala laa ko personnaliser woon su ma neexee ba léegi mën naa ko supprimer personnaliser waat ko changer ko defar ko Galsen Tube wala dara léegi mais bu dee personnaliser woo benn bii rek moo fi feeñ bu dee personnaliser nga sa lien wu chaîne ñaar ñoo fiy feeñ defoon nañ ci vidéo ñi nga xam ne intéressé na leen nan la ñuy personnaliser bu ñu ko waree ci canal bi dinañ ko gis bu ko defee nga copier ci benn bu dee da ngaa bu dee personnaliser wu benn bi da mooy feeñ nga copier boo cliquer feuille yi mu la defal ko cliquer rek copier nga lien bi soxlul ngay ñëw di def sélection clic droit boo cliquer fii rek copier nga ko léegi lu ñuy def demaat ci suñu message voilà léegi ñëw suñu message fii mu def URL de la chaîne ñu cliquer fii coller ko fi clic droit coller li nga coller nañ fi lien bi xam ngi nii suñu lien chaîne léegi ñu wàcc tuuti lu mu ñu defal fii commentaire yi maanaam li nga xamante ni mooy suñu problème nga ñu détaillé ko fii léegi nag fii ngay bind détails yi
nga bind fi par exemple comme mën nañ fi bind comme liñ bu noonu même bu dee même problème bi la da nga am problème mu post communauté mën nga fi bind même chose am na dama am 1000 abonnés booba léegi def na temps nga xool temps bi nga amee ba léegi ñaata temps la nga def na temps te ba léegi mënuma gis onglet communauté bi apparaître kul nangam après nga def dama bëgg na ngeen dimbali ma si merci beaucoup de votre aide voilà léegi nga daal di wàcc ci suuf boo wàccaatee bind nga sa message ba pare nga xool fii mu defal la votre problème concerne-t-il une vidéo spécifique ndax problème bii ngay posé kat ci sa canal dafa am benn vidéo bu nekk ci sa canal daf boo xam ne daf koo laal wala dara nga def non parce que concerné vidéo canal bi la concerné parce que onglet communauté la nga def non su doon nag li ngay problème bi nga am daa am sa vidéo bu mu posé li nga leen di bind dafa am sa vidéo bu ñu def benn affaire ñu am ñu boole ko wala am lu ñu ko def loo xam ni yow daal boobu ba léegi yaa ngi si nekk defar mais daal jaaxal na la nga bëgg leen bind pour ñu dimbali la si wala ñu tontu la boobaa mën nga cliquer oui bu dee problème vidéo la bu ñu wàccaatee ci deuxième point bi suuf mu def s'agit-il d'une demande de badge de validation sachez que nous n'acceptons plus ces demandes maanaam mu defal la bu fekkee ni kat yow da ngay valider demande badge la maanaam comme mooy li ma expliqué fii sànq mu da nga am 100 000 abonnés te badge mënut a ñëw nga bëgg leen bind pour laaj leen ñu baxal la fii bu dee mbirum badge la kat maanaam duñ ci tontootuñ ci affaire badge fii ci message boo fi demandé mbirum badge duñ la fi tontu lu tax ñoom ñu def ko noonu parce que badge yi dañ ko def noo xam ni am na feneen boo ko waree am na feneen page boo war a dem xam naa dañ ci def vidéo incha allah bu ñu amee canal bu ko mën a demandé ñu def ci vidéo demandé waale ko ngeen xam ni ñu koy demandé waaw bu ko defee dafa am page booy jaar page boo fa jaaree boo ko waree am da ngay dafa am automatiquement ay information yu génn nga cliquer remplir information demandé ko ñoom ñu vérifier canal bi war nga ko am ñu defal la ko boo xëyee ba benn wala ñaari fan ñu defal la ko mu jeex léegi nag moom la ñu wax kenn dootu ko jaar fii bu dee mbirum base la soxlul nga leen siy bind loolu lañ def fii léegi dañ ko préciser parce que dañ koo bàyyi moo tax ñu leer ko dañu bañ nit ñi continuer di ko bind te fekk duñ si tontu léegi nga def non du mbirum badge voilà du mbirum badge ñu def fii voilà bu doon mbirum badge la xam soxlu ngay def wii comme neen duñ si tontu mbirum badge da ngay daal di tëj bàyyi ko jotu nga leen di envoyer message parce que ñoom bu ñu la duñ si tontu fii mu suuf mu defal la veuillez joindre un fichier si cela peut vous aider à décrire votre problème maanaam mun la nga télécharger fii kat benn document wala image wala dara loo xam ni yaakaar nga ni daal mën na gën a leeral sa question bi wala mu gën ñoo dimbali pour ñu mën a régler sa problème mun nga koo télécharger loolu exemple mooy lan muy bu doon par exemple li ngay demander ci canal bi dafa laaj nga def capture def ci benn seen marqué ko wala nga wan leen ko bañ gis ko parce que da nga leen a posé da nga leen a demander loo xam ni léegi-léegi nit ki pour mu gis ko mooy gën a yomb pour mu régler ko su boobaa da ngay def capture écran li nga xamante ni mooy sa problème exactement nga def ci flèche comme ni ñi bu ñu defee capture bu ñu amee problème da def ci flèche wala nga def ko cercle wala dara les capture boobu nag comme mi ngi sa ordinateur wala mu nekk sa téléphone nga cliquer fii sélectionner des fichiers dina la yóbbu ci ordinateur bi boo cliquer fii nga sélectionner fichier boobu nga ñëw dugal ko exemple bu fekkoon dañoo am lu mel noonu ñu cliquer fii sélectionner fichier bu doon fichier bi ñu capturé moo nekk ni wala ma xool sax bu dee am naa fi loo xam ni waaw comme nii li xam nga capture écran la bu doon capture écran bi daa concerné question bi dama koy double clic ku double cliquer gis nga mi ngi chargé gis nga bind na fii ñu nga capture écran la voilà léegi lan laay def nga dugg na taay baa ngi nii dugg na ci boo fekkoon yu bëri la tam da ngay dolli cliquer yëpp ba yëpp dugg dañu ragaloo fii yëpp bu ne bind turu image bi léegi lan ngay def li si jox nga def envoyer voilà soo defee envoyer nag après ñoom dinañ vérifier nag léegi li nga xam ne moom nga leen demandé xool bu fekkee ni loo xam ne lu ñu war a def la automatiquement di nga gis balaa benn ñaari fan ñu daat koy def duñ la tontu sax dañ koy daal def da ngay dugg sa canal gëñ def nga xam ne def nañ ko léegi-léegi bu dee nag loo xam ne lu ñu war a def léegi dinañ la tontu message ne la loolu kan désolé waaye duñ ko def wala nangam léegi itam ñu bind la ne la pour li ñu kii kat wax nga dëgg mais ñu ngi koy saytu xool ba xam di nga ko war a am wala waroo ko am fii ak nga patienté tout fait quelque temps li cëpp daal moom boo jaaree fii bu dee problème bu ñu war a régler toujours dinañ ko régler voilà noonu lay mooy li nga xam ne moo ci am léegi nag am na tamit loo xam ne am na si muy lan muy li nga xam ne mooy AdSense boo leen bëggee envoyer message moom email bi lañ lay wax pour bu fekkee da nga am problème ci AdSense bëgg leen envoyer message fii mën nañ ko tëj comme envoyer wuñ message dañ leen wax ne rek voilà léegi boo bëggee envoyer AdSense message waaw lii dañ ko dencoon ba ci fin pour ñi nga xam ne topp nañ vidéo ba mu jeex waxuñu ko ci commencement bi rek mais dañ ko bàyyi noonu rek ñi nga xam topp nañ vidéo ba mu jeex wala dinañ ko mën a am gis nga lii mu ngi la defal di nga assistance AdSense maanaam boo amee problème boobu problème mu AdSense la
li ci ñi si ëpp des fois message bi leen AdSense envoyé la ñuy def réponse defaat ko delloowaat ko AdSense pour tontu wala yu demee noonu te message yooyu benn côté lay jaare lantinoor la benn côté rek la affaire bi di jaare beneen côté bi boo ci envoyé du dem maanaam ñoom ñoo la ci mën a envoyé message ñoom waa AdSense boo leen ci envoyé email ba duñu si jot du dem voilà noonu la soo leen bëggee envoyé email adresse bii ngay utiliser mi ngi nii AdSense support AdSense support @gmail.com waaw bii email la ñuy envoyé AdSense message su ko defee si nga dem sa boîte Gmail loo xam nga ni ngay envoyé nit message nga fi nga war a def nag contact bi nga war a envoyé email bii nga fay def email bii dinaa ko jël defal leen ko ci suufu vidéo bi pour ñi nga xam dañ koo soxla dinaa fi def assistance AdSense email bi lii la voilà bu ko defee képp ku soxla envoyé message AdSense nga mën a ñëw copier email bi wala nga garder ko pour en cas boo jamee soxla boo leen di envoyé message nga jaare ko fii su dee lu ñu war a régler ci AdSense toujours dañ leen répondre ñoom tamit su dee loo xam ne nag waruñu koo régler li ci ëpp des fois duñu la def retour duñu tontu voilà mais bu dee boo leen ci envoyé loo xam ni problème la bu ñu war a régler dinañ la répondre noonu lay demee kon vidéo bi fii lañ koy yemale mu nekk rek mu nekkoon nan la ñuy envoyé message YouTube ci biir YouTube boo connecté sa canal YouTube am problème bu am ci canal bi nga connecté nan ngay jaar envoyé le message te du soxla ngay génn YouTube bi kon vidéo bi fii lañ koy yemale di demander su fekkee abonné ko ci canal nga abonné soo abonné ba pare boo jàppee vidéo bi am na solo nga partagé ko ñeneen mën si jot mën si jëriñu kon xam naa ñu ngi leen jox ko rendez-vous ba vidéo bi di ñëw incha allah rabbi jërë ngeen jëf. G bi soo ko cliqué di nga abonné ci canal bi boo ko cliqué abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliqué di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.